tey dañuy waxtaanee li ëpp solo ci jamono bii ni ñu toll maanaam jamono bii nii li ci ëpp solo mooy contexte ak perspective maanaam li gën a cher ci jamono bi mooy loolu lépp loo bëgg ci àdduna bi mën nga ko am jamono bii nii ak internet beeg information yi ni mu bëggee jamono bi waaye est-ce que am nga kaas bu ngande bu mën a tenir loolu. let's go Thiely Ewa lii nag benn femme la buy discuter ak benn waay ci wàllu diine femme bi ne ko non man moom diine yi non diine yi daal jaaxal nañ ma diine yi daal comme góor ñi rek lañ fi nekkal surtout ma islam nag islam mooy may góor moo am droit am ñeenti jabar jigéen moom mooy ko islam mooy ko loolu islam daal comme si góor ñi rek la ci nekkal moom moo ci raw waa ji na ko wax nga dëgg de mu ne ma looloo tax man ba léegi aw ma diine parce que diine yi daal nekkul luñ fi jigéen ñi góor ñi rek lañ fi nekkal waa ji na ko xoolal man maa am benn diine boo xamante ni diine boobu moom jigéen ñi rek lañ fi nekkal mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko gis nga diine boobu femme bi ne ko waaw mu ne ko diine boobu gis nga jigéen bu gisee benn góor ku góor ki neex ko waaye bu fekk ne ku góor ki am na jabar teewul am na possibilité sëy ku góor kooku noonu waaye bu dee ku góor ki moo gis ku jigéen ki rafet mais ñu ne ko ku jigéen ki xas am jëkkër ku góor kooku noonu amatul possibilité sëy ak ku jigéen ki mu ne déet kay xanaa mu ne waaw mu ne ko kon man daal su ma gisee ku góor mais mu fekk ne am na jabar teewul am naa possibilité sëy ku góor ki mu ne ko effectivement mu ne ko waaw bu fekkee ku góor nag moo gis ku jigéen ku rafet par exemple waaye ku jigéen kooku noonu fekk ne am na jëkkër kon ku góor ki amatul possibilité sëy ku jigéen ki waaj na ko exactement ku yéege ni ko xoolal man diine boobu laa bëgg yii diine boobu moom pour jigéen ñi la boo xoolee diine bële man diine bii rek laa bëgg muy dem bay dem ne ko waa yow diine boobu nga ma expliqué léegi sax nu mu tudd su ko defee man ma dem fa mu ne ko diine boobu mooy diine islam jigéen bi nag koy lan mu ne ko si parce que effectivement ku jigéen ki li mu gën a bañ ak li mu gën a bëgg ñooyam mais juste contexte yi ñoo wute kii da ko expliqué lii ci beneen anam ba li mu gën a bañ mujj nekk li nga xam ne ku jigéen moom la gën a bëgg maanaam perspective bu ñu doon gisee diine bi la waa ji soppi waaye kii ku saaga yéen maanaam contexte am la changé maanaam perspective bi muy gisee affaire yi comme par exemple ay bible wala alxuraan boo ko ubbee di nga fi fekk sàcc baaxul di nga fi fekk woor baax na di nga fi fekk julli baax na mais est-ce que di noonu lañ ko ci bindee déedéet daa am ay histoire yu ñu expliqué dañuy créer benn contexte ba pare soog ciy dugal information yooyu noonu maanaam du ñëw bindal la woor baax na lii baaxul déedéet dañuy créer benn contexte ba pare après ñu dugal ci information yooyu noonu kon léegi histoire boobu noonu ñu expliqué loolu mooy contexte bi mooy kaas bi nii waaye li ñu def ci biir histoire bi loolay contenu bi mooy ndox mi carrément maanaam ndox bi mooy contenu bi maanaam mooy content bi kaas bi mooy contexte bi comme par exemple instant su ma jëlee kaas bi di ci sotti ndox bi kaas bi bu demee ba fees ndox bi ci sotteeku day tuuru moom ak lu ma mënti sotti su ma sotti fii ba suba du tee instant kaas bii nii lépp loo ci sotti kaas bi dootu ko mën téye lu tax parce que contexte am fa lay am yenn saa yi nit day voyager mu dem ñëwaat par exemple mu def fa at wala ñaari at ñëwaat mën ni ku màgg mën ni ku commencé am xam-xam alors que fa mu dem jàngu fa dara de waaye dafaa gis beneen perspective dund moom daa commencé di dund ci beneen perspective loolu tax kaasam yokku alors que ne jëlee fa sax xam-xam de waaye contexte la fa jëlee moo tax man su may wax yow doo dégg li may wax de waaye yow sa bopp li ngay wax ngay dégg mooy maanaam par exemple ay temps booy da nga naan jeg saay dégg benn son boo xamante ni da laa neexoon léegi nga toog 5 ans après 6 ans après 10 ans après nga dégluwaat son bi ne kon son bi li doon wax mais son bi ci moom changé wul parce que waykat bi ba mu demee studio ba jël son bi ci la ci paree maanaam woy bi changé wul de waaye yow sa bopp sa kaas moo yokk ndax suñu kaas lu muy gën di yokku par exemple ndox mi bu fekkee dafa dëgg kaas bi di yokku ndox mi automatiquement day niroog lu gën a néew loolu tax ñu ne la looy gën a xam di gën a xam ne xamoo maanaam sa contexte lu muy gën a yokk nga gën a am envie di xam nga gën a am envie di gëstu nga gën a sentir ne yow maanaam yow da nga war a yokk sa xam-xam am ñoo xam bu ñu toogoon di déglu nga xam ne yow ci xam-xam ngay wax automatiquement dañuy dem bala lu tax parce que seen kaas ci boobu moo fees maanaam seen contexte ci boobu moo am fu mu yam instant ndox boo ci dolli dañ leen di tooyal kese waaye ndox moom duñ ko mën a jëriñoo. jamono sosoo ba léegi tekki musta yomb ba mel ni jamono ji waaye est-ce que am nga kaas bu yaatu bu mën a tenir option ak possibilité yi yëpp te boo amul contexte rek géographie da lay tënk
kon contexte mooy passeport bi ëpp doole ci àdduna bi fi nga toog ngay toog di voyager gratuitement fépp ci àdduna bi. ci lii merci beaucoup tey li ngeen indi doon abonné partager liker aimer let's go.